Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh donc yëpp ñoo ngi tuub bu baax a baax a baax di ñaan suñu borom dafa la di ñëw ci saway bi junni at tan ko yow ni junni at pas-pas bi ba bu mu rab bu mu màggati bu mu yow noonu nag doon nañu sorket ci yow rek waaw sorket nag foo ko fekk banque na ay tànkam ñun taalibe yëpp sa ndigal la ñuy déglu te waxuma ko sama cat la ma ñuy déglu dama ko séddal taalibe yëpp boo doon tey la it nañ tekki baas bi yàlla seet na ne man de du ma fi yëndu ko waaw te xam naa su ma fi yënduwul samay bokk duñ fi yëndu taalibe duñ fi yëndu waaw kon nag ñoo ngi lay sant bu baax a baax sëñ Maamu nag waajur dina wax ne door fay dama am lu ma bëgg nag ci sama bés bi moo tax ma ñëw fii ak suba ne la man de lekkatuma naan ba fan yi may waaj bu bés bi dan ma lekkal naanal dina jekk lépp ay jekk waaye itam sa bés bii sa ndigal lii ak yi am ko yow lekkal naanal nañ lekk naan lépp ay jekk lépp ay jekk ci sa barke lépp ay jekk waaw sa barke da kay firnde ja ñam mu naqari kenn du ko fa lekk waaw naqari na ku ko lekk liggéey ba waxi waaw dina ngeen ma ci barke waaw lépp dana yowén waaw sant nañ bu baax a baax nañ gëm nañ ko de santal njaboot gi yëpp gëm nañ ko de waaw ndax yaa ngi teg ca yoon wa rek ku teg ca yoon wa te wàccoo foofu rek da ngay àgg moom kon nag ñoo sa gannaaw rek waaw waxtu boo doxee ba sori geesu nu waaw incha allah am na murit bu lim bu ëpp boobu ñu tudd fële jox ma ko te ne ma bu kenn yëg kon murit bu lim bu ëpp boobu ba noppi na ma bëgg kenn yëg man yow rek waaw man yow rek man fooy wax ma dama ko ñeme si wax lu ne ñeme naa ko teg sama baram man yow rek nee na ma bëgg kenn yëg lii ma ciy wax sax moom dama rëyu làmmiñ rek kooku ak alhamdulilah na ñeneen ñëw ndax ka joxe loolu bëgg ci njaboot gi dama bëgg nag ab soppi la dama bëgg nag maanaam njaboot gi seen bopp moom di def noonu xoolal ma boobu soppe la moom nee na ma loo nekk lu ne maa ngi jaag yow waaw dama lay sotle bu baax waaye nag bu sama tur feeñ fenn tey yàlla feeñ fii feeñ fee amatee rek bu ko ab jàmbur ngeen daal ngeen gis kooku mën na koo jël waxee ko ci ab jotaay du ko wax mukk kooku du ko wax mukk wër na Sëriñ Tuubaa ne du ko wax waaw du ko wax mukk moom li mbir mi sëñ bi mooy mbir mi dafa nekk fu jege lool waaye nag dafa neexuta sëriñ bi doon wax ne teel bi du dara du bàyyi sa bopp te jàpp ma waaye noonu daa neexutal wax waaye itam mbir yi nekk jege na la ilaha illallah waaw fexeel mu jege nu sëriñ bi doy yàlla xam na ne dafa jege lool ba nga xam ne boo dee nii sa loxo sax mel ni da koy romb da mooy teela rek ko boole dara ñun njaboot gi daal nañu def ni nasu doon defal daal donc yëpp rek noonu la màggat bu ñu rab bu ñu wopp waaw mën nga ko waaw loolu dinaa ci leeral tuuti ci wax ni nii bu ngeen déggee ñun njaboot gi mooy taalib yi yëpp parce que bii bind ko leetar ba naan Cheikh yaag njaboot bi waaw yaag sa njaboot dama leen di femm ci léeg-léeg kenn wax ci ab jotaay wala lu mel ni ci baas yéen waa daayira bi wala yéen waa nangam ñi waaw boobaa xam ne ne moom njaboot gépp la rek njaboot gépp la bu leen ko settee seen bopp waaw suñu waxee rek xam ngeen ni yéen ñëpp yéen a bokk wax ba dégg ngeen waaw noonu rek la ndax bu ngeen fi nekkul woon kenn dina jàngee déedéet bu ngeen fi nekkul woon kenn dina jàngee kenn ku nekk nag dafa am fu la suñu borom ubbilee ci sëriñ bi nga mën a noonu waaw mën naa am nga nag nga bokk ak say ñett morom ba fukk morom bu soobee sëriñ bi ñu boole la junni waaw
soobee sëriñ bi am kenn kum ci beddi koo xam ne foofa rek moom rek moo ko nekk ngeen a tàmbali jàng yi am na jàngkat yu bari yu fi jaar am na ay sikkarkat yu fi jaar bu baax a baax noonu la demee ko waaye bi jàngkat bu mag bi ñëwee nag xam nañ ne ñëw na moom noonu rek la demee ko wax moom noonu rek la demee ko doo ko dégg noonu dégg jërë ngeen jëf ngeen a dem ba mbax dara rek xam naa nag gàmm yëpp a neex nag waaye bii de man moo dàq ci waaw waxoon naa ko daaw dégg nga noonu naa ko daaw yow moom sa ay moom yow moom sa gàmm